village bi nga xamante ni mu ngi nekk fii ci commune bu Bambilor lu doy waar li nga xamante ni moom moo fi am moom mooy sëriñ bi nga xamante ni mooy sëriñ Issa Touré bi ñu fekk fii sama ginnaaw li nga xamante ni mooy bureau teen ab teen la sax d'ailleurs ci lañ ko fekk démb bu 18 heures jotee jàpp 19 heures am xale boo xamante ni ab bël la moom ci boppam moo doon sàmm jékki-jékki moom yàgg rek gis ab xeet boo xamante ni dafa xeeñ maanaam ab xeet bi xeeñ xeet bi nag comme doomu aadama bu nekk si biir bi mu dawee daal di woo ki nga xamante ni mooy chef de village bi chef de village bi daal di ñu constaté ki nga xamante ni moom mooy Serigne Issa Touré moom moo fi daal di nekk bi ñu ko fekkee nag ci biir ñu bari nag am na ay xibaar yi nga xamante ni daal na ko ci amee waaye li ñu mën a jàpp sukkandikoo ci chef de village bi nga xamante ni moom mooy Djibril Mar nee na port bi nag naam am na lu dagg waaye du lépp a daggandoo comme ni ko nit ñi di waxee wala yenn suñu naataango journaliste yi di waxee xale pël bi nag bi mu ñëwee ci la chef de village bi daal di woo li nga xamante ni moom mooy li nga xamante ni moom mooy ambulance ak li nga xamante ni mooy sapeur pompier nag bu ñu ñëwee amoon jafe-jafe ngir egsi fii ndax gis ngeen ni fii dafa daal di compliqué pour daal di ñëw ci la ñu jël oto moom chef de village daal di ko jàpp nga xamante ni moom mooy sëriñ bi daal di koy dem daal di koy jébbal suñu borom comme ni ngeen ko gisee nii ci image yi fii lañ ko daal di jëy ci ay mbokkam nag la ñu woo ci guddi gi bi 18 heures jàpp 19 heures daanaka timis bi ci lañ ko daal di jébbal suñu borom de manière discrète comme ni ñu koy waxee bu ñu ko jébbalee suñu borom nag daal di koy xibaar taalibe yi waaye nag mbir mi dafa am beneen coow boo xamante ni daf ci laxasu coow li ci laxasu moom village bi nga xamante ne fi lay jàngee tudd village u Noflaay yoro fi ndongo daara ñu yëg ci information bi dafa am ay anciens élèves maanaam ay ndongo daara yu ñu doon jàngal donte mënuñu ko dëggal pour le moment ñoo daal di def benn politique di ko tuumaan li nga xamante ne mooy wàllu yàkkataan ay tëdd ak ay xale yu ndaw ci ay góor ba ci ay jigéen ngeen baal ci kàddu yi loolu moo nekkoon li nga xamante ni ñu yëg ci information waaye nag des na li tax ma ni des na mooy bi nga xamante ni moom mooy procureur bu jiite fi nga xamante ni mooy département bu Tëngéej bi mu yëgee information ndax sëñ bi si boppam daanaka à peu près 20 jours ñu ngi ko doon wër moom sëñ bi depuis 20 jours ñu ngi ko doon wër balaa ñu ñëw ci li nga xamante ni moom mooy sullik néew bi dañuy taxaw tuuti ci li nga xamante ni mooy teen bi ni ngeen ko gisee ni nag vous voyez da ngeen di gis ni teen bi ñu toll ci guddaay d'accord mais dafa am benn montagne suuf boo xamante ni moom moo xawoon na muur li nga xamante ni moom mooy teen bi muur bi ñu ko muur nag moo tax waaye ñenn ñi dañuy jàpp ni nit mënul ñëw dugal boppam ci teen bi gis ngeen pax-paxu bënd boobu ngeen gis ci image yi également pax-paxu bënd boobu nag ñi nga xamante ni ñoom ñooy sapeur pompier ñu daal di jël ay bagages ak ay matériels yu ñu daaloon daal di dóor ba mu nekk genre pax ñu daal di yoon sànni seen benn weñ ngir lonk ko sëñ bi daal di sëñ bi nag condition yi ñu ko fekkee doy na waar donte daggatowul ba mu jekk mais am na cërëm yu bari yi nga xamante ni wàññeeku na ci lañ ko daal di suul comme ni nga ko waxee lu lande muy tey heure bii man di wax ak yéen daanaka matagul ñaar fukki minute ak ñi nga xamante ni mooy gendarmerie bu ak Kër Masar ak ñoom ñoo ànd ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy way takk der comme ni ma ko waxee gendarmerie ak ñi nga xamante ni mooy sapeur pompier ñëw daal di sulli néew bi pour les besoins de l'autopsie parce que dañ leen ko daal di ordonné maanaam dañ leen ko daal di sant mbir mi nag jur na jaxasoo bu bëree bëri ndax nag coow li daanaka mag 1 mois moom mi nga xamante ni moom mooy sëñ bi xamuñu à peu près fan la nekk ñu bari di ko wër ba suñu borom daal di def li gën bon dañuy def autopsie pour xam genre de mort bi normalement ci yan condition la ñàkkee ba kanam ak naka la ñàkkee ba kanam ndax ñu ngi dégg ci xibaar ni dañu ko daal di bëmax ci teen bi ñu ngi doon wax ay également ni ay jaaseek ay paak lu ñu fekk ci teen bi waaye témoin oculaire bi nga xamante ni moom mooy chef de village Ngunduf ñu koy wax Djibril Mar ci si kàddoom moom nee na moom ginnaaw xale bi ko gis xale pël bi moom mooy ñaareelu nit bi ko gis néew bi nee na moom gisul li nga xamante ni moom mooy jaasi gisul li nga xamante ni moom mooy paaka kon nag ndax sëñ bi moo fi ñëw dugal boppam ñenn ñi jàpp ni xaru la am déet lu ci mënti am loolu di ngeen ci am ci ay leeral ndax am na koo xamante ni fii la nekk daanaka daf fi am tool moom tamit am na kàddu yoo xamante ni bëgg nañu daal ko ci yëkkati xale bi nga xamante ni également moom moo daal di découvrir li nga xamante ni moom mooy néew bi xale boobu tamit ñu jóg xool ñu koy jegee ñu daal si wax li nga xamante ni moom mooy xalaatam sëriñ bi nag taalibe yu bari woon nañ trop taalibe yi am nañu leen nekk yooyu bari woon na trop même ñun ñi nga xamante ni ay journaliste lañ amoon na ay jafe-jafe ngir daal di laaj ndax dañuy nekkoon ci condition yu xaw a métti ndax seen sëriñ bi nga xamante ni moom la ñuy yaakaar ginnaaw yàlla moo leen doon jàngal alxuraan ñëw suñu ko ba pare ñëw di ko sulli seen kanam te mënuñu si dara bokkoon na si li nga xamante ni métti woon na leen trop waaye nag yoon moom moo def li nga xamante ni mooy liggéey yéen nag yéenay je ne sais pas yéenay choisir wala yéenay joxe seen appréciation mais ndax teen bi neen bi nit mën na fi dugal boppam am déet ndax xaru la am déet loolu yëpp nag bu autopsie bi génnee dina ci am à peu près lu gën a leer incha allah rabbi mais nag ma wax leen rek ni tool yi ngeen gis fii am na ci benn tool bu mag boo xamante ni fii la nekk taalibe mi bu ñu jàngee ba pare ci toolam yi la ñuy ñëw di bay
am na koo xamante ne également am na fi ab tool kooku tam dinañ ko jéem a laaj seen caali léegi-léegi daal di xool muy ko mais damay bañ di rëcc sëñ bi yow da nga am fi tool waaw man dama am fi tool waaye mais soriwul même pas 50 mètres. mbir mi ak nan nga ko waaw noonu mbir mu doy waar la dëgg yàlla parce que ñun ñëpp daanaka dafa bett kii ñu démb rek la xale yi nekk di football mosu ñu jaar benn samp jaar bi xam naa xet gi da koo sonal mooy ci la yëndoo gis ko mu ñëw fay wax ko gars yi daw si xool bi ñu dikkee ba gis ko ci lañ woo sapeur rek police ñu ñëw après place bi tam ci lañ écarté gars yi pour mën a def suñu liggéey. moom tamit amoon na fi ay tool. waaw toolam moom mi soriwul rek moo nekk fële ci ginnaaw waaw soriwul amoon na ay tool boobu. bon ñu bëri dañuy koor bi yàgg na fi ñi ni yàgg fekk yooyu mais yow situation bi ñu ko jàllale ak sëñ bi. waaw sëñ bi nag xam naa mbir mi dëgg la mais koor bi moom ñu ko génne ñu doon commencé décomposé moom parce que xam naa diir bi mu def ci teen bi moo xaw a yàgg loolu daal la ci biir. ñoom ñoo ko jëj mais bu ñëwee di ko suñu xaw na waaw jàppante xaw na fee am sax mën naa ni parce que ku ci nekk xam nga yëg-yëg ngay demee waaw ñii xam nga yaakaar nañ ñi nekkul moom ñii xam nga yaakaar ni peut-être xam nga dañ ko rey bëgg ko fekk yooyu noonu donc pour ñu am lu leer foog ñu sulli ko mën a def autopsie bi loolu moo nekkoon coow li après par la suite ci lañ mujj am autorisation waaw. teen bi mel ni ndax doomu aadama mën na fi dugal. waaw teen bi autour bi kawe na lool mais nag amoon na turu quoi amoon na turu parce que gars yi nga xam ne ñëwoon nañ ñoom xam nañ ni teen bi amoon na turu mais peut-être lii bu amee ku ci nekk da nga indi sa version mais ki nga xam ne moo fekk rek moo la mën a wax li nga xam ne moo am mais teen bi amoon na turu moo xam ne peut-être nit xañ na fi parce que fee la sàmm yi daan jaar daan nandal seen i jur daan dugal si teewoo ci biir teen bi daan ci nandal seen jur dañ jot xëy na bu fay dugg tamit. waaye kaw rek la mën a jaar parce que ci kaw nii presque mën na 6 mètres jaar waaw ñu mandu rek parce que nit it loo xam ne da ciy mandu waaw bu fekkee ni mbir la moo xam ni mu ngi ci loxoy yoon léegi nañ déglu yoon parce que Sénégal yaakaar naa ni am na ay ñi nga xam ne xarañ nañ pour mën a def autopsie bi donc bu fekkee ni dañ ko war a dugal daf ñoom dañ ko wax fekkee ni tamit am na suicide bi dañ ko wax te ci am solo rek mooy kii wax rek nga wax ci li nga xam ne moom nga xam ñaata bañ a inventé quoi. mbokk ñu ngi leen di nuyu Sénégal ñu ngi leen si di wax si mbir mi nga xamante ne daal ñaawlu nañ ko trop wax dëgg yàlla dara rafetu ci daal parce que kilifa gu toll nii ñu jël ay tuuma teg ko si moom te day kilifa goo xamante ni ñun doomu aadama yëpp mën nañu wax ni suñuy waaju yar nañ ñu war a yar mais nit ñi lu mu ñu war a mottale rek mën nañu wax ni mottale nañ sama gars yi bokk ma si mais bëri na si ñoo xam ni moom moo tax ñu jël ay wér ñun ku si mësoon jaaxle dem na si moom ñu njaboot nag trop ay gone yu ndaw ñoo koy sonal liñ mën a wax si moom buñ ko waxee tey suba ak ginnaaw suba sax du jeex dafa bari mais day kilifa goo xamante ni ñu suñ ko gisee suñu xol day seet duñ mën a sax si gi xool ko mais mu nekk nii koo xam ni tout muy teg ci moom nii amul dara loo xamante ni mën nañ kaa jàpp ba tey jii ni mu demee nii daal mbir yi nekk na loo xam ne daal naqar nañ depuis booba tey nelawuñu lekkuñu naanuñu dañuy liggéey sax mais duñ nekk tranquille ñaawul nañ lii mais lii war nañ see wax parce que lii jaaduwul xam nga lu toll nii distance bii nii magum jëm kilifa mënul yëgal si boppam am na pour man am na leneen lu ko fi dugal mais pas ay mbiru pexe boppam non non loolu mënul nekk mais war nañ mën a seetaat affaire yi parce que lii su amee man tiit naa sama bopp xaw ma nag keneen man sama bopp man tiit naa sama bopp di ñaawlu lii daal rafetul daal wax dëgg yàlla ñaawlu naa ko trop dañu xoolaat affaire yi daal bu baax maa ngi jégalu wax ci kàddu yi baax. si tuuma yi dafa am yoo xam ne dafa am ay yenn si ay ndongo daara ñu doon jàngal ñoom ñoo ko tuumaal waaw si man li ma dégg man loolu laa dégg mën naa nekk lu war a mën a nekk
ñooñu moom taxuñu mi leen trop mais xam nañ ci xam ne am na ñu ci xam daal wax dëgg yàlla waaw ci ñi doon nekk ak moom waaw ñun doon naa ñëw si suñu soxla yi day ñëw ci moom mais dañuy gis ñoom ñu nekk quoi mais affaire daal doy na wax affaire daal mun ñëw mun naa nekk mun naa bañ a nekk mun naa nekk leneen mais de toute façon man lu ma gën a mën a gisee mooy façon bii nii lii fi ñu ko fekkee fii kii da lay leer ni dem na si anam bu doy waar dem na si avant souffrir na ba dee na distance bi fañ jógee si këram daara ji ak fii nii distance la trop mais li nekk loo xam ñaawlu nañ ko trop te lii war na fi mën a dakk waaw